ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël not toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. mbokki jullit ñi ginnaaw sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi leen di dénk di ko tàmbali suñu bopp ci ragal yàlla subhaanahu wa taala dénkaane loolu dañ koy jotal rek ngir yàlla moo ñu ko njëkk a dénk yàlla mi ngi wax ak ñun ci alquraanul karim ci suratu Hashr ni yéen ñi nangu maay seen boroom yéen ñi nangu ni du ngeen jaamu benn buur bu dul man yéen ñi dogu ni du ngeen sujootel benn buur bu dul man ngal la maa ngi leen di dénk ngeen ragal ma man yàlla subhaanahu wa taala fattaqullah bu leen yam ci ragal ma waaye kenn ku nekk ci yéen ñi ma gëm na waajalal boppam añu bàmmeelam allahu akbar kenn ku nekk ci ñun yàlla nee na nga waajal sa bopp sa añu bàmmeel ndax bàmmeel kenn du la fa waajalal añ boo fa fekk ak nu mu añoo yaa ko fa jiitalal sa bopp wal tanzur nafsum maa xaddamat li xadi wattaqullah yàlla nee na ngeen ma ragal di tax ngeen war maa ragal ndax inna allaha xabirum bi ma taamaluun yàlla nee na li ngeen di jëf yépp amul lu ma ci ump gis naa seen wax gis naa seen jëf xabirum bi ma taamaluun te di ñëwee ak ñun nag bañ a xam ni ndekete lañ doon jëf muy lu tuuti muy lu bari muy lu nëbb muy lu feeñ borom bi subhaanahu wa taala dañ na ci kumpa mbokki jullit ñi tomb bi ñu bëgg a fàttalanteeg yéen mooy fitnay jigéen mbokki àdduna de yàlla moo ko mooñaaleeg ay fitna yu bari te wute am na ñoo xam ni seen fitna mi ngi ci alal mooy seen fitna am na ñoo xam ni seen fitna mi ngi ci ñàkk mooy seen fitna am na ñoo xam ni seen fitna mi ngi ci ragal am na ñoo xam ni seen fitna mi ngi ci njaboot muy ay doom am na ñoo xam ni seen fitna mi ngi ci ay mbokk waaye mbokk yi fitna yi li muy bari te wuute ki yàlla yónni ci ñëw di sayyiduna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent boobee mbokk yi bi muy waaj ngir génn ci aalamu ashbah bi di aalamu naasut di àdduna nee na maa ngi dem de waaye bàyyiwuma sama ginnaaw fitna gu gën a tar ci góor ñi jigéen ñi allahu akbar maa ngi dem bàyyi naa fi fitnay alal bàyyi naa fi fitnay doom bàyyi naa fi fitnay mbokk bàyyi naa fi fitnay ragal bàyyi naa fi ay xeetu fitna yi bari waaye fitna gu gën a tar gu may bàyyil sama xeet bi ci góor ñi mooy jigéen ñi wallahi sadaxta ya rasulallah sadaxta ya saydi ya habibi ya rasulallah wax nga dëgg de alayhi salaatu wasalaam aka neexoon tey ñu mën a jàkkaaroog yow ba jox la loxo baat bii ñuy tudd ñu boole kook jox la suñu loxo naa la sadaxta ya rasulallah loo wax dëgg la alayhi salaatu wasalaam mbokki waxam ji de xawma ban askan ñoo ciy sikki sàkka xawma ban askan ñoo ciy xalaat ndax naan yonent bi li mu wax nag nan la mën a amee waaye defe naa ne ñun ahlu Sénégal waxam jii de leer na ci ñun nañ ci fitnay jigéen mbokki jullit ñi jigéen yàlla mi ko sàkk moo ñu ko gën a xam ñun ñëpp yàlla mi ko sàkk moo xamal yonent bi alayhi salaatu wasalaam
ni fitna gënta tar gënta ëpp musiba ci jigéen moo tax yonent bi ni ñu woon maa ngi leen di dénk ngal la na ngeen ragal jigéen de leen moytandiku jigéen ndax pexe bi ko yàlla jox bi ko yàlla di misaal ci alquran dani inna kaydakunna azim jigéen seen pexe lu màgg lu rëy la te moom yàlla bi muy misaal seytaane ak pexeem lan la wax inna kayda seytaane kaana daifa yàlla nee na seytaane pexeem rëyul pexe bu doya di la am moo tax xam gi seytaane xam loolu su bëggee fexeel ab jaam te mënu koo daaneel ki muy utiliser moyen bi muy jëfandikoo ngir mën a am ni mu bëgg bokk na ci muy jigéen moo tax Cheikhul Xadim doon ñu dénk ci Tazawudu Shubaan naan wajtanibu rukuuna li niswaani fa innaha habailu sheytaani na ngeen teet na ngeen moytandiku di dem ci jigéen ñi ndax ñoom kat ay buum lañu ay fiir lañu yoo xam ni seytaane ñoom lay jëfandikoo ngir daaneel jaamu bi yàlla mbokk yi seytaane bari na ay nitu yàlla yu am cër ci yàlla ñoo xam ni ñii àggoon nañu ci yor ismullahi al azam turu yàlla boobu nga xam ni doo ko xam mukk di ci ñaan yàlla di delloo sa ñaan loo ci ñaan yàlla mu nangu ko seytaane àgg na ci ñooñee àggoon ci cër boobu jaar na ci jigéen ba daaneel leen mbokk yi bari nañu jël ci misaal ku mel ni Barsiis wala Birsiis boo demee ci Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuubaa moom la ko fay junjal naan la xasbuka mashtahara fi nusuusi min sha'nihi ma alfata Birsiisi wa sha'ni Bal'aam allazi tabaxara ilman kafa zajran liman tadabbara laa ta'manu makaa'ida shaytaani qabla firaaqi ruuxi lil abdaani nee na la doy sëkk ci pexem seytaane ci utiliser gi muy utiliser jigéen ngir gàllankoor jaamub yàlla ngir tilimal jaamub yàlla ngir toroxal jaamub yàlla nee na la doy sëkk ci li nga xam ni texte yi nettali nañ ko muy nitu yàlla boobu di Birsiis bokkoon ci banu Israil nekkoon koo xam ni daa wan ginnaaw àdduna dundam mooy wóor bëccëg taxaw guddi di naafila seytaane pexe bu ne jëfee na ko lu ne def na ko ngir daanee ko mënta fexe ba jot Birsiis lan la mujj def dafa woote benn assemblée ci mboolem shayatin yi mu ni leen yéen de yéen a mooy bëgg a jaaxal doole gi ngeen amee yépp munoo leen a fexe ba nitu yàlla bii di Birsiis munoo leen koo tarxisloo ba garaat bi yàlla takkal ko yàlla dindi ko am ci kenn koo xam ni ci seytaane yi la bokk ci njabootam la bokk waaye dafa bokk ci afaaritul jinni muy jinne yi nga xam ne ñoo ëpp doole ci jinne yi wa qaala ifritun min al jinni kenn kii ni ko man de lii nga bëgg mën naa koo def mën naa fexe ba tarxisloo kii nga xam ni mooy Birsiis mi nga xam ne àggoon na ci yàlla lu mu ñaan yàlla nangu ko waa dëkk bépp banu Israil ko am lu la jaaxal moo xam doom ju tawat la moo xam dangaa tawat moo xam problème mu àdduna problème boo am boo ñëwee ci Birsiis ñaan ko ngir mu ñaanal la yàlla mu ñaanal la yàlla faj sa aajo mbokk yi ifrit boobu nan la def daa dem ci doomu buur ba buur bi amoon doom ji jigéen ju rafet mu ñëw daal di koy fekk mu toog ak papaam ak yaayam ak i mbokkam mu ñëw daal di koy dugg def ko lu ñuy tuddee sadub jinne xale bi commencé daanu crise buur bi jaaxle ay mbokkam jaaxle seytaane bi soppali ko waat jëmm
ñëw ni leen waa man de damaa dégg ni seen doom ji dafa am lu ko jot waa xanaa déggoo leen nitu yàlla boobu bu ñuy wax Birsiis dem leen yóbbu ko fa kooku lu mu ñaan yàlla yàlla nangu ko kalimatul xaq yuridu bihi al baatil li mu wax dëgg la waaye li mu ci jubu mooy yàkkal ko ñu yenu yóbbu ci Birsiis bi ñu ñëwee mu teg xale bu jigéen bi loxo ñaanal ko yàlla dalal tawat bi kiris bi deñ ñu yóbbuwaat ko mu ñëwaat duggaat ko mu yëngatuwaat ñu jàppaat yóbbuwaat ci Birsiis mujj gi mu ni leen di ngeen koy indi di ko yóbbuwaat te ngeen koo bàyyi ci moom bu mu faj ko bu mu wér peleng bu ko defee ngeen soog koo indi bi ñu ñëwee wax ko Birsiis daa gàntal ni leen déedéet mënuma ko fee téye ndax man li ma bëgg mooy wéet di jaamu yàlla rek comme buur ak pexeem ak li mu bëgg ñu koy sonal di ko sonal ba bàyyi fa xale bu jigéen bi fi bàyyee xale bu jigéen bi Birsiis di ko ñaanal bu mu tane waaye avant muy delluwaat benn waxtu Birsiis di xéewalu jinne ji ñëwaat dugg xale bu jigéen bi mu ko duggee mu commencé daanuwaat crise bi mu daanu crise seytaane ak pexeem Birsiis ni mu koy gestoo gis kanamu xale bu jigéen bi ak taar bi yàlla def ci moom xolam njëng ci moom ak cër bi mu àggoon ci yàlla mu àgg ci xale bu jigéen bi joteeg moom waaye pour wax la seytaane ni mu bonee te saay-saay seytaane tànk àggul ci ab jullit mooy loola yàlla ba war a ànd ak yow ëllëg safara du la bàyyi nga xam ni moom ki ma gën a bañ sax mooy jullit bi nga xam ni saa bu mooyee yàlla dem tuub kooku day dem ba découragé ci moom moo tax saa boo mooyee yàlla boo bëggee tuub mooy def sa xel ni la luy tuub comme da nga koy defaat rek jarul tuub gis nga découragé ni kon daal naa toog rek ëpp naa def boo mooyee yàlla léegi ci saa si jàppal ba see la julli ñaari rakka ñaan yàlla jéggal la boo génnaatee defaat ko demaatal julli ñaan yàlla jéggal la day dem ba moom day découragé kooku la gën a bañ ndax li mu bëgg mooy nga naagu soo naagoo bokk ci ñi nga xam ni ëllëg day ànd ak ñoom dugg biir safara wal iyaazu billah moo tax gis nga Birsiis tarxiis na mooy na yàlla munoon na ni waaw am naa lu mu diit lan la ko ci tegal da koo feeñ ni ko def ko ci xelam ni ko xale bu jigéen bi da jotee nga ak moom te xam nga ne jote gii nga jotee ak moom dina ci jëlee ëmb te bis bu ci jëlee ëmb ba mu buur bi jot ko ku ëmbal lu toll ni doomu buur am nga problème pexe bi nag lenn la mooy rey ko nga gas ko suul Birsiis jàpp xale bu jigéen bi rey gas suul xanaa loolu doyoon na mais yemu ca mu demaat ca buur ba feeñu leen ni leen yéen de seen doom ji ngeen joxoon Birsiis ngir mu faj ko jote na ak moom rey na ko gas na ko suul na ko te bu ngeen demee bërëb sàngam fa la ko suul ci këram buur ba jóg ànd ak mbooloo ma dëgmal kër Birsiis ndeysaan ñu ñëw laaj ko xale bu jigéen ma mu ni leen am ñu benn riwaaya boo xam dani bañ ko laajee sa dani xale bu jigéen bi de wér na ba génn dem am ñu ni déedéet dani leen moom de dama ko doon faj waaye yàlla ñëw na ak ndogalam mu faatu fii gas naa ko suul naa ko waaye bi ñu demee muy sikki sàkka di wax loo xam ni ñoom wéerul ci ñoom ci la ñu demee ba nga xam ni foofu la seytaane tegtal ñu dindi sulli ko fekk xale bu jigéen bi rey na ko bu suul ko mbokk yi buur bi daal di joxe ndigal ni Birsiis mi nañ ko jàpp pendre ko rey ko ñépp di gis biñ ko jàppee daaj ko nga xam ni dee rek moo des ci moom seytaane taxul mu bàyyi seytaane daa ñëw feeñu ko ni ko li la dal lépp maa la ko teg pexe yii yépp man maa ko def léegi nag mën naa laa xettali mu ni ko nan nga may xettalee mu ni ko xanaa nga sujjootal ma Birsiis ni ko waaw man nii ñu ma daaje nii maa ngi nii munuma dara nii nan laa la ciy sujjootalee mu ni ko jarul ngay sukku di sujjoot yow junjal ma sa bopp rek neel nii rek
nga yéene ci sa xol ni sujjóot bi man seytaane nga ko jagleel. allahu akbar. laa tasjudu li shamsi wala lil qamari wasjudu lillahi allazi xalaqahunna in kuntum iyyahu taabudun. yàlla nee na sujjóot man dong maa ko jagoo. sujjóot man dong maa ko jagoo. waxuma nag fóon loxo ni mbokk murid yi def déedéet loolu du sujjóot. sujjóot juróom-ñaari cër moo koy def. loolu yàlla moo ko jagoo. ku ko defal ku dul yàlla bokkaale nga yàlla. biir siis fas ci xolam ni maa ngi junj sujjóot bii di ko defal seytaane. allahu akbar. bi mu defee loolu rek li mu dese woon ci ngëm yàlla lépp yàlla rocci ko. aaya boobu la yàlla di wax naan ka mathali sheytaan iz qaala lil insaani kfur fa lamma kafara qaala inni bari'un minka inni axaafu llaha rabbal alamin fa kaana aaqibatuhuma annahuma fi nnaari xaalidayni fiha wa zalika jazaau zalimin. lii mooy pexeb sheytaan. bir si fii la mujjee weddi yàlla dee dem safara te xoola cëru yàlla bi mu amoon lan moo ko yóbbee jigéen. kon mbokk yi nañu moytandiku jigéen nañu moytandiku pexem jigéen. l'islam xam gi mu xam pexe jigéen moo tax lépp loo xam ne day indi fitna day indil góor fitna ci jigéen mu ne ko na nga ko moytandiku. ni la booy génn bul xool jigéen ju la daganul wàccel say bët. wa kulli muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum. ndax bari na fitna gu góor di dugg ci jigéen ju ko leewul bëtam moo ko ci yóbbu. moo tax mu ni bu ngeen génnati yéen góor ñi jigéen ju leen lewul bu leen ko xool. jigéen ju leen lewul bu leen wéet ak moom ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na góor saa bu wéeteeg jigéen ka leen ñetteel mooy seytaane. te pexe bu ne dina ko def ci jamono jooju ba fexe ba boole leen ñaar ngeen ànd ci lu yàlla gërëmul. mbokk yi jigéen ak pexeem moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jigéen saa bu génnee seytaane moo koy sëpp di yokkamtiloo góor ñi di ko jëmee ci jigéen ci nga xam ni bu rombee rek góor ñi bari ñi sàggan munuñoo muñ jigéen ju taaru romb leen dinañ ko xool ba fàtte sax ñoom ci lu ñu nekkoon. xool googu mën na leen a yóbbee ci jéem koo cokkaas jéem a jël numéro am jéem a xam fu mu dëkk jéem a wutanteeg moom hervé jéem a nekk ak moom ba wal iyaasu billah la cay topp mooy yàlla. kon mbokk yi nañu góorgóorlu ci moytu jigéen ci moytu pexem jigéen. Cheikhul Xadim moo ngi ñuy wax ci Masaalikul Jinaan nee na salaamatun min hindi ma ahliha an laa taxulla dahra fi waadiha. nee na jigéen boo ma bëggee mucc ci ñoom ngal la fépp fu ñu nekk na nga leen moytu bu fa dem bu fa jege. waaye saa boo xamee ne yaa ngi fekk ay jigéen fu ñu ne nga fay dem fitna mën na la cee topp goo xam ni doo xam fu muy yem. defe naa ne loolu mbokk yi ñun waa Sénégal lu leer am nañ ko. kon nañu moytandiku bu baax jigéen nañu moytandiku pexe jigéen. yan nañu yàlla sàmm yan nañu yàlla aar yan nañu yàlla fankal bépp musiba boo xam ni ci jigéen lay jóge ak ci lu dul jigéen yàlla mën na ko yan nañ ko yàlla defal. wa dambiran kulla a'da'in tadurru bina qabla al-wusuli lana yallahu yallahu waltuf bina wa qawwina wa kullana wa hab lana husna al-khitami rabbana wa salliyan ala an-nabi wa sallimi waqdi bi hajata kulli muslimi qumu